Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de. si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel. da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg. xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal. Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat. loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa man wala. bokki jullit yi ñaari ajuma yi jàll noo ngi doon waxtaane ñaari saar yoo xam ne dañ leen a boole mel na dañ leen a seexale muy alkaafiruun ak al ixlaas. saar yooyu jullit ñu bari mokkal nañ ko waaye li mu làmboo la nekk ca biir léeg-léeg moom la ñuy réere. muy ñaari saar yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim doon doxe ci dundam rek ak yitte ju réy jim joxoon ñaari saar yooyu moo lay xamal ne ay saar la yu mat a taxaw. wenn saar wi danga ciy wane ne lii tudd ak jaamu ma di ko defal sunu borom yàlla subhanahu wa taala dama cay yam du ma jëmale jaamu gi ci keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala. ñi nga xam ne dama wuuteeg ñoom ñuy jaamu leneen lu dul yàlla fi ma taxaw duma fa ma sa jug te mooy jaamu yàlla fa ñu nekk itam duma leen fa ma sa fekki te mooy jaamu lu dul borom bi subhanahu wa taala. nañ jàpp la nga xam ne moom lañ gëm man tam ma jàpp li nga xam ne moom la ma yàlla sama borom jox. weneen saar wi nga xam ne mooy lixlaas nag sunu borom yàlla subhanahu wa taala moo cay leeral jëmmam di ca leeral ay meloom waaye di ca dàq lépp loo xam ne daa jomb ci moom. loolu bu amee nga xam ne jullit bi tey am na ci pas-pas lu set loo xam ne lu leer la day daal di des nag mu làqu ci boroomam subhanahu wa taala ndax boroom pas-pas bu set kat li ci gën a bari léeg-léeg ñu jugal ko moo xam ya koy jugal dañuy yum gisut di ay jinne yu jàdd wala muy ñeneen ñoo xam ne naam duñ ay jinne ay doomi aadama lañ ne moom waaye pas-pas boobu yi nga xam ne da koo yor ba noppi di ca woote mën naa am daa wuuteeg seeni intérêt la nga xam ne moom la ñuy jariñoo. loolu moo tax li ci gën a bari dañ koy faral di gàllankoor ci yoo xam ne mën na koo teg bët ak yu mënta teg bët. loolu moo tax sunu borom yàlla subhanahu wa taala wutal la li ñuy wax pexe mooy solution mooy boo bëggee mucc da ngay wax ne man day maa ngi làqu qul a'udhu. day mel ne waxin wi bu fekkoon ne daa am ko la wax ne la waxal subhanallah day mel ne boo nee subhanallah wàcc nga doonte indiwoo waxal ji waaye da nga ci yégée ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku mën a jottali la koo xam ne nañ ko ko waxee rek noona la koy jottalee. dañ ne ko qul a'udhu nekku fa naan a'udhu waaye ki ko doon wax muy boroomam mi ne ko qul a'udhu lam ko wax loola la wax yokku ci wàññiwu ci. bu doon doomu aadama moo la wax na la neel maa ngi làqu soo nee maa ngi làqu rek te bañ a indi neel ji day mel ne la nga war a wax nga ko waaye lii daf ñuy xamal ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ko boroom doon jox amu ci lenn loo xam ne lu mu ca téela nam ko waxee rek noonu la ko waxe te itam da nga ci yëgaale ne sunu boroom yàlla subhanahu wa taala ku bëri yërmande la ndax lii nga xam dafa ko sant
mu war di ko wax jamono ju nekk loolu itam yow jullit bi topp ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ la koo sant nga di ko wax rawatina jamono yi nga xamee ne ay xadis yu wér da caa ñëw te loola la muy tekki mooy yàlla mi la bind bëgg laa aar bëgg laa sàmm moo la wax ne la waxal lii ngir ma sàmm la te boroom yàlla moom ci boppam moo la wax ne la waxal ne nangam a'udhu jooju day mel ne du fasta'iz ja nga xam ne moom lay santaane ci ndigal la ndax fasta'iz booba am na siin ju ca nekk joo xam day wane ne maa ngi sàkkoo làqu loola luñ la sant la dañ laa wax ne fasta'iz sàkkoo la làqu nga daal di jëfee ndigal la ne a'udhu maa ngi làqu day mel ne ndigal loolee nga xam ne moo ñëw ci suuratu naxli muy fasta'iz loola nga jëfe ci a'udhu baatub a'udhu nag ci làkku arab la muy tekki mooy daw dem làqu ji ngir ne daa am looy ragal ak kooy ragal ka ngay dem di làqu ca moom nag day doon koo xam ne ku la mën a làq lay doon xam ngeen ne àddina fii mu toll léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ay daw làqu la ñuy doon réew yi ñuy dem di fa làqu ji dañuy wóolu ne réew yooyee ñu am doole lañ ñoo xam ne ñu leen mën a làq la ñuy doon ba kenn du leen làqar ci buñ duggee ci réew yooyee kenn du leen làqar ci doomu aadama saa yoo xamee ne tiit na rek di làqu ji fa muy dugg mbaa ca kam jëm bëgg mu làq ko day doon koo xam ne ku mu doyloo la baatu aada loolu lay tekki mooy daw loo ragal jëm ci koo xam ne ku la ca mën a musal la moo tax kookee ngay làqoo arab di ko tuddee maaz yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon nañ ko soxna soo xam ne xam naa daa xamut waxiin naka mu jël loxoom teg ko rek mu ne ko a'udhu billahi mink maa ngi lay làqoo yàlla mu ne ko laqad udti bi maaz làqoo nga ma de ab làquwaay ne ko ilhaqi bi ahlik baat bii di a'udhu benn mu bàyyi ko ci asitr gi firi ak làqu wala benn mu tekki lu taq fi barab ndax arab day wax uwaz ci làqu goo xam ne daa nekk ci dattu ab dattu garab bu amee as pax su fa nekk wala am pax mu fa nekk moo xam ne dara da caa dugg barab boobee arab da koy tudde uwaz loolu mi tekki mooy kon loola fa dugg da koy làq ba bët duudu ko teg bët waaye itam arab day wax aw yàpp bu fekkee daa takk ca yax ba nga xëcc mënta dañ ba tey day wax uwaz mooy loo xam ne daa ñàpp fenn ñaari wax yépp boo ko xoolee baat bi daf koy ëmb su fekkoon ne tey doomu aadama daa gis genn gone di ko tiitloo gone gi daw rek dajeeg baayam di ñëw ni muy ñàppee ci baayam ak ni muy làqoo baayam ca kookee nga xam ne moo ko tiitloo loola dëgg-dëgg mooy baat bi loolu sax dañ ko misaale noonu waaye ki nga xam ne daa gëm boroomam dëgg-dëgg gëm boroomam te wóolu ko doyloo ko xam ne mooy làqkat bi xam ne mooy sàmmekat bi bu amee am tiit na xol bay def ci kanam yàlla subhanahu wa taala loolu mënoo jëfandikoo ay baat mu di ko wane ndax loolu mbiru maanaa la kon neel maa ngi làqu neel maa ngi wéeru ci kan bi rabbil falaq kon am na koo xam ne ca moom lañ war a làqu mooy yàlla mi nga xam ne mooy boroom suba nga xam ne mooy noccee ak suba ci biiru lëndëm faaliqul isbaax borom bi nga xam ne guddi bu fi nekkee lëndëm këriis ci coobareem day jekki-jekki rek lu doon ak lëndëm mu rocci ko ne ak wëñ nga xam ne doo gisati dara lu bokk ca lëndëm ga lépp leer naññi yàlla mi nga xam ne mooy rabbul falaq moom nga wax ne maa ngi làqu ci moom loola dalay xamal ne
ndekete meneen mindeef mu dul yàlla sañoo làqu ca moom. ñëw na ci alquranul karim laay joo xam ne woroom xam-xam yi dañoo tudd la ko tax a wàcc mooy ca ceddo ga buñ masaan di tukki ba ñëw wàcc ci aw xur daa bokkoon ci aaday arab yi mooy dañoo gëmoon ne xur yi ay kuuy jinne dañ faa nekk te jinne yi waxtu wu nekk dañuy am njiit boo wàccee nag yow ak gàngoor nga àndal da ngay wax ne maa ngi làqu ci sangub xur wii mooy kuuy li nga xam ne moo jiite jinne yi maa ngi làqu ci moom mu musal ma ci jinne yi nga xam ne ci ronam la ñu nekk. loola alxuraan daf nu koo nettali daan ne amoon na aw nit ñoo xam ne dañ daan làqu ci maanaa ci ay jinne dañ daan làqu ci ay jinne waaye jinne yooyee buñ ma saana dégg kàddu googu dañuy xabtalu dañuy yëg seen bopp ndax dañ naan doomu aadama mi am boroom mi moom asamaan moom suuf mi moom malaaka yi moom lépp nga bàyyi borom boobee di làqu ci nun day loola li muy tekki mooy kon réer nga nu kon mooy màggal nga nu am na foo nu teg moo tax ñoom luñ cay posewoo mooy xanaa di dolli am tiit ndax ngay gën di ñëwaat ci ñoom. su ngeen ko seetloo ci ñi nga xam ne saa bu ñu amee jafe-jafe benn doom ju daanu ay rab la ñu yóbbu ca xàmb ya ñu sang mu daal di dañ boo liggéey day ñëwaat ndax ñoom dañu leen a tamal loo xam ne waxtu wu nekk dañ koy damu. wa innahu kaana rijalun min al insi yauduna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqa foo fekk koo xam ne saa yu tiitee rek dellu ca xàmb ya dellu ca tuur ya kooka daanaka li ko dal du ci mës a jug ndax ñooñu nga xam ne ca lay dellu ca ñoom kat dañoo xam ne yow bàyyi nga sa borom yàlla bàyyi nga seen borom mënaluñ la dara naam nag mën nañ laa tooñ mën nañ laa lor waaye da ngay dem ci ku leen ëpp doole. xanaa boo doon dox sax ba yàgg am koo xam ne daf lay dogale yoon wi ngay jaar di dem ca jaba waxtu ne mu lay dogale da nga dem la ñuy tudde yoon su boobaa ñooña ëpp guñ ko ëpp doole ak xam gu xam ne mën naa mujj feneen mën naa mu musal la. loolu moo tax jullit bi gëm boroomam te wóolu ko te doyloo ko ak pas-pasam bu set mooy tax moom buy làqu day làqu ci yàlla mi nga xam ne mooy boroom suba gi. baatub alfalaq faal la tëggoo yor maanaam mafuul mel na salab bi maanaam maslub falaq bi maanaam mafluq lépp loo xam ne day def tàcc am loo xam ne day teqlikoo ak moom rek day dugg ci baat boobu te yii def tàcc am luy génn lu bari la suuf sii day def tàcc am pepp mañ koy suuloon daal di génn faaliqul isbaax baat boobu la yàlla jëfandikoo noonu itam méembur mi nekk ci biirum ndeyam noona lay defee tàcc la nga xam ne mooy la ko ëmb muy ànd ba nga xam ne moo ko ëmb bu defee tàcc day génn léeg-léeg montagne tund wu mag jekki-jekki def tàcc am ndox génn ak li muy rëy kon lépp loo xam ne day def tàcc rek am lu génn loola mën nga koo dugal ci baatu alfalaq te loolu li muy tekki mooy kon yàlla mi nga xam ne kon moom mbindeef yi rek yàlla moom mi nga xam ne mooy rabbul falaq moom nga wax ne maa ngi wéeru ci moom maa ngi làqu ci moom ci lan min sharri ma xalaqa ci lépp loo xam ne borom bi da koo bind tamu amu ay lépp loo xam ne yàlla da koo bind tamu làmboo aw ay maa ngi sàkku ci yàlla mi moom suba gi moom lépp loo xam ne mbindeef la mu musal ma ca loola loolu wax ju yaatu la dañ ci dégg itam ne am na ci li yàlla bind loo xam ne naam amulu ay malaaka amulu ay léeg-léeg mu nekk barab lu mel ne àjjana amulu ay loola waxuñu ko waaye lépp loo xam ne yàlla da koo bind tamu amu ay yi yàlla sama borom bind tamu amu ay nag am na ca yoo xam ne yi ñu togg jëf lañ lu mel ne jinne am ca yoo xam ne ñu ne togg jëf te ñu mel ne yow mel ne ay doomi aadama bu am ca yoo xam nekkuñu sax ay mukallaf lu mel ne hawaam yi nga xam day dox ci suuf moo xam jaan la moo xam ñàngoor la moo xam jiit la ak lépp loo xam daa yor tooke bi nga waxee ne maa ngi làqu bi rabbil falaq min sharri ma xalaqa dugal nga mbooleem loo xam ne lu amu ay la te yàlla bind ko nga daal di génnewaat mel ne da ngaa jukkiwaat ci biir lu waabale woon
nga am loo ca jukkee mooy lëndëm gi su duggee wa min sharri gaasiqin ida waqab maa ngi làqu itam ci yàlla mi nga xam ne mooy rabbul falaq nga xam ne mooy teqale lëndëm geeg leer gi mu musal ma ci lëndëm gi nga xam ne moo koy indi bu tàbbee ba lëndëm këriis ba saytaane yi gën a xabtalu gën a am doole. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne téye leen seen gone yi bu jant bi sowee ni ngeen leen téye ndax saytaane dañuy tasaaroo. lan moo tax ñuy tasaaroo mooy ci ñoom ci lëndëm la ñuy ëppee doole mbooleem ñi nga xam ne ay niti ay lañ ci biir lëndëm ci la ñuy ëppee doole ci la ñuy gën a mën a def musiba. ñaata ngay dégg ñu ne ci guddi gi lañ ko rey ñaata ngay dégg ñu ne ca guddi ga la def am ndog mooy accident ca guddi ga la ko def ca la oto ba këpp ñaata yoon ngay dégg ñu ne ca guddi ga la ko jaan ja mat ca guddi ga la ko jiit ja fet guddi ci boppam moo am yu mu àndal moo tax wolof mi nga xam ne daa xaw a ragal mooy ka amu tawxiid rek ca ñoom dalaa wax nag guddi am na borom boo daan tax ci biir guddi gi loolu lay wax guddi gi am na borom dëgg la wax na dëgg waaye guddi gi kam bëgg a jàpp ne mooy borom du borom mooy yàlla moom guddi gi moo tax yow saa yoo xamee ne ak lëndëm tàbbi na am na ñoo xam ne ci biiru lëndëm ca lañ lay jógtee lañ la bëgg a def ci biiru lëndëm lañ la koy bëgg a defe la ñuy ràbbu sax jëmee ko ci sa place ba ngay liggéeyee wala jëmee ko sa kër gi nga xam ne fa nga dëkk yow ak sa njaboot ci biir guddi gi lañ la koy bëgg a def loola nag bi nga ne wa min sharri gaasiqin ida waqaba daan ngay muslu loola nga daal di génnewaat leneen loo xam ne itam lu bari lu muy am la mooy ñi nga xam ne ay njibarkat lañ yor seeni buum yor seeni wëñ di fas di ëf ga ñuy ëf ànd ak tuuti ci ay taflit ñuy ñoddi noonee ñuy fas googee na muy ne ni mu naan fiite day mel ne bëgg nañ laa dugal yow tam foo xam ne doo gaaw a génn ñu bëree bari leen gàllankoor luñ leen def la te ñu leen ko def noonee lañ ko defee xam ngeen ne al uqad jamu uqda la lañ ca jublu mooy li ma bëgg a téye dama koy téye ci anam goo xam ne si duutu mën a génn loola nag ka nga xam ne moo koy def borom bi ci coobareem borom bi ci ak mën a dogalam buy ëf am na yuy ànd ak loolee muy ëf di dugg ci biir loolee nga xam ne moom lay fas baraana koo xam ne ku amoon ak cawarte la ku active woon la bu jekki-jekki rek tayel lool léeg-léeg sax da koy dal ci soxnaam ñu ne dañ koo takk mënatul dara fekk mën naa am moom daa sàgganoon ci ni mu waroon a delloo ci boromam mu musal ko ci ñooñi nga xam ne loolu mooy seenub liggéey ndax yàlla kat am nañu bind ñoo xam ne seen liggéey mooy liggéeyu saytaane dong yàq dong muy seen mbir di nga xamee ne janax bu fekkoon nga am ay téere teg ko mën na koo kaj ba mu yàqu te mën naa am mburu ma lam koy jëriñ téere yooyu jëriñu ko waaye noonu la ko yàlla bindee moom am na ci jaami yàlla yi ñoo xam ne ñoom tam loolu rek la mooy seen liggéey mooy yàqal nit rek kenn du jëm kanam ci seen kanam jaral na leen lu nekk ñooña nag bi ngay muslu dangaa wax yàlla ne ko mbooleem koo xam ne day yorug wëñ di fas ak a ëf ay woowee mu àndal maa ngi sàkku nga musal ma ci wa min sharri xaasidin ida xasada borom bi da koo mujje mooy ayuku iñaan du waxtu nekk laay muslu ci moom de ndax mën naa iñaan ba noppi muutuwaaleeg iñaanam googee doxul yenn jéego ngir jëfe iñaan ga waaye fi may musloo yow yàlla mooy aji iñaan joo xam ne iñaanam ga da koo jàpp ba tax mu jug bëgg maa jugal am na koo xam ne bi nga yokkoo jëm ci kanam lak iñaanam yeewu te yàlla xam na ko am na ci jaami yàlla yi ñoo xam ne ni ngay dunde nii ci ñàkk am dara dañuy bëgg loola wéy loola xeetu iñaan la ma duñ bëgg dara bett leen ci waa ji loo xam ne aw yiw la am na ñoo xam ne li nga yor ci lu baax loolu lañ bëgg nga teqali ko ak moom bu dee oto booy dawal la bu dee soxna soo tekk la bu dee kër goo dëkkee la bu dee loo mën a moom ñoom leen yàlla binde mooy buñ sañoon ñu xëy ñu ne loola dem na
xaasidun yàlla waxut xasaad, yàlla waxut xasuud. xaasid lu ko def nit daa yomb, baraana ko defee nag iñaanut sax te fekk iñaanan ci moom, lu yee iñaan nga rek moo fi nekk gut. yàlla xam na ne baraana koo xam ne ak iñaan mi ngi ci moom waaye yëgu ko, ndax lu yee iñaan nga moo fi nekk gut. baraana jigéen joo xam ne ma nga nekk yow fukki at nga di ko tagg guddeeg bëccëg, waaye bis boo dencee keneen koo xam ne mën naa am kooka gën koo man yam daan def, mën naa iñaani yow. benn boroom xam-xam boo xam ne mën naa nekk ci barab di jàngale ay ati at, ñu xëy rek am keneen koo xam ne moom na mel, mën naa am kooku sut ko, loolu mën naa daal di am lu mu jeq ci moom. imam Buxaari ak sëriñ ba xam nañ ko. loolu moo tax imam alxasanul basri bañ ko laajee ne ko ayaxsulul mu'min, ndax ab jullit dana iñaan mu ne xanaa da ngeen a fàtte mbokk yuusufa ya, lan moo leen dal ba tax ñu jël yuusuf di ko sànni ci ak bënn lu may iñaan. bi mu doonee loo xam lu làqoo la nga xam ne mbooloo mën ngaa fekk ñu toog nga jàpp ne kenn iñaanu ci te fekk ñoom ñëpp a iñaan, wala nga defee ne mbooloo mi kat ñi ci iñaan duñu néew lañ fekk ñu ci bëree iñaan. loolee moo tax nga làqu ci yàlla ne ko maa ngi sàkku nga musal ma ci ayu ku iñaan ku mën a doon, rawatina su demee ba tàmbali jëfandikoo iñaanam googee. ñu bëri li ñuy iñaane doomi aadama yi lu leen yàlla jox la. ku iñaan moom jafe-jafe bu mag a mag la am, ndax moom yàlla la amal jafe-jafe, dañ naan yàlla la amal affaire. yàlla mi nga xam ne mooy yëkkati ko soob, mooy teral ko soob, mooy teddal ko soob, mooy teddadal ko soob, yàlla moomee la amal jafe-jafe. moo tax yàlla laataa muy wax naan waaw lu tax ngeen di iñaane nit ñi ci li ma leen jox, daa njëkk a wax ne wasalullaha min fadli. lu ngeen gis ci nit muy kiimaanu muy xéewalug yàlla di ngeenelul yàlla, dem leen ngeen laaju ko yàlla mag ko jox. loolu la njëkk a wax ci am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahumullahu min fadli. kon yaa ngi làqu, kon yaa ngi muslu ci yàlla mi nga xam ne mooy borom leer gi, ndax mooy borom suba gi, mooy borom mi neef yépp, ci ay yi nga xam ne yàlla tudd na ko. mooy lépp loo xam ne daa amu ay ta yàlla bind ko, lépp loo xam ne da di lëndëm ànd ak këriis ba am ñu ca mën a jaar def lu réere, waaye ay koo xam ne day tafli di jat ba jàpp la muy jàpp. xam ngeen ne yàlla suñu borom ku jey doomu aadama la. mala yi nga xam ne sax dañoo mën a fàdde lu mel ne gaynde, léeg-léeg am kuy wax ay baat ba gaynde ga na rëm fi suuf. yooyee nag bi idnillahi kawni lay amee, waaye amewul bi idnillahi shar'i. moo tax borom bi wax ne ca njabar mu naan wa maa hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah. ba nga làqoo ci yàlla ci ñeent yi ba àggal nag da ngaa ñëwaat, ndax yii may wax yépp ay la yoo xam ne ci bitti gi lay bàyyikoo di ñëw, ci bitti lay bàyyikoo di ñëw. mu des nag ay yi nga xam ne moom ci sa jëmm ji la nekk, ci sa biir la nekk. loolu yàlla da koo beral loxo, li ñuy wax da koo beral loxo, ndax bi mu koy muslu dafa sëf, muslu gi da koo sëf. daa jaar ci rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas door agsi. te bu ngeen seetloo lu njëkk la ne qul a'udhu bi rabbil falaq rek daa dugg ci li muy muslu min sharri ma xalaq. bu dee lii nag daa doy lu waar, ndax daa mën a yàq diine doomu aadama. ñaata doomu aadama ñoo xam ne li leen dal tey jii yàqal na leen njàpp mu mën a egg, njàpp mënuñoo njàpp mu egg. fu ñu demee bay eggal mu mel ne njàpp ma daa yàq, mel ne ma daa njàpp daa toj. buñ góorgóorlu woon ba noppi ca njàpp ma sax ba ñëw di kàbbar, imaam dana ne allahu akbar, bàyyi leen fa ñu nekk fa naan yéene jama yéene woon de daa mel ne daa dañ. fa la ñuy nekk ba imaam daanaka sëlmal sax ñu nekk fañ nekk rek, mooy jax-jaxee. am na jaami yàlla yoo xam ne seen jafe-jafe mooy dañoo am ay jax-jaxeel yu leen jàpp. loolu nag da lay topp di la topp saytaane mi nga xam ne moo la koy wax nga di ko dëggal ca loola, te saytaan du wax dëgg, donte léeg-léeg mu wax dëgg sadaqaka kadu, waaye li ëpp ci mbiram moom fen la. li ëpp ci doomi aadama lu saytaan séq ak moom itam mooy di ko jax-jaxeel ci anam goo xam ne si dana ko yàqal maam aadama. saytaane borom bi nee na fa waswasa ilayhi shaytaan, dafa dugal ci xel mi, dugal ci xol bi ay jax-jaxeel ne ko lan hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yabla. ndax duma la tegtal garab goo xam ne bis boo ci mosee rek bee li ñuy wax dund gu sax moom ngay am, ajjana ji doo fi ma sa génn, yàlla dana la jox nguur goo xam ne du ràppati. maam aadama borom bi nee na mook soxnaam sa saytaane lam leen tegtal ay nax la fa dallaahuma bi gurur. loolaa tax maam aadama xëy laal garab ga, te mu wóoroon ko ne yàlla mi ko bind moo nekkoon garab gi bu ko laal. ndegam jax-jaxeel moo mën a
dal kookee di sunu maam kon keneen mënta wax baraana koo xam ne dundam gi yëpp li ko jaxase mooy ay jax-jaxeel loolu moo tax bi nga làqoo ci yàlla mi rabbu naas di maliki naas rabbu mooy ki bind nit ñi te moom nit ñi di doxal seen i mbir loolu rabbu di tekki mooy ku leen bind da leen a bind yaa ayyuha naasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum rabbu day maanaam moom lam bind dhalikumullahu rabbukum lahul mulk rabbu day doxal la muy bind inna rabbakumullahu alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayam summa stawa ala arshi yudabbirul amra rabbu kon day bind day moom di doxal lam bind rabbu moom mii nga xam ne mooy rabbu naas bind leen moom leen di doxal seen mbir ci nga wax ne ci nga nar a làqoo lay nekk ca kanam maliki naas mooy seen buur moo leen di jox ay ndigal moo leen di bàyyiloo la ñuy bàyyi waaye ilaahi naas moom la ñu war a jaamu mooy seen boroom mi ñu war a jaamu moom képp a yooyu ak jaamu ñetti tur yàlla yi ci nga jaar ngir mu musal la ci alwaswaas boo xoolee baat bi rek was luy baamu la te loolu muy ab liggéey boobu luy baamoo ko baamuwaat la dala koy def di la koy def ba daanaka du xam foo jëm nit ñi sax dañ lay mujj yërëm ñim dal dëgg-dëgg da leen di xool ndeysaan seen yére day tooy xëpp fañ nekkoon di jàpp mën nañ faa nekk ci waxtu gee ba suba cooy duñ fa jógee te loolu sax moo gën a tuuti mën naa laa dem ba yóbbu la ci wetu yàlla naan la waaw yàlla mi nga xam ne moo bind jaam ñi moom koo ko bind moom kana ko bind moom xanaa moom lu ne am na ku ko bind moom ku ko bind nee ko huwa al awwalu wal axir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim seetaan dana jax-jaxeel doomu aadama daanaka dundam gépp ay jax-jaxeel lay doon alxanaas mooy koo xam ne boo tuddee yàlla boo fàttali ko yàlla mu ñëw mu dem waaye boo sàgganee ci wetu yàlla mu ñëw am na ñooñ yàlla nee na seytaane jekku na leen lam leen jekkoo mooy da leen a fàttaloo tudd yàlla istahwada alayhim shaytan fa ansaahum dikra allah alladi seytaane moom mi nga xam ne ab jax-jaxeel kat la fan lay jax-jaxeel ak ay jax-jaxeel fan la dëkk mu ne fi suduri naas sadru fa la xol nekk day mel ne ëtt bi da ngay dugg ci ëtt bi te doo ñëw ko ci kër gi dëgg mooy xol bi waaye ëtt bi nag mooy dënn bi foofee lay nekk nag ñooñu nga xam ne yàllaa ngi sàkku ñu mus luñ ci moom ci seenu ay léeg-léeg ci jinne yi lay doon muy seytaan léeg-léeg ci nit ñi lay doon am na ci jaami yàlla yi ñoo xam ne mën nañ laa jax-jaxeel ba la nga gëmoon nga génn ci la nga jàppoon nga bàyyi ko wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al insi wal jinn moo ki jullit ñaari saar yi ay saar yu màgg la yoo xam ne su fekkoon ne jullit bi xam na ko dëgg-dëgg di ci bàyyi xel dëgg-dëgg su boobaa du ko jaral mu naan day takk ba ne fiit takk ba dañ mujj yërëm la yow di diwu bañ mujj yërëm la waaw yàlla ndax mënta woon a wax xul ukkutub bindal axa kay ndax mënta wax diwóol axa kay waaye loola da koo bàyyi ne waxal la waxal xul li ñuy wax mode d'emploi bi mooy xul la waxal li nga tekki nii bu dee daa am koo xam daa foog ne moo ko gàllankoor ci yow da koy tekki teg na le tekki ko lay teg na le lala aaroon dem na waaye bu dee loo wax la wala am ñëw séen am ci ñoom looy xaw a tiit tuuti loo wax daal di bàyyi li nga wax ana ku ca man dara te borom bi moo wax ne waxal la waxal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na saar yi koo xam ne xëy na jàng ko ñetti yoon boo xëyee ci suba gi nga jàng ko ñetti yoon boo julee timis nga jàng ko ñetti yoon bis boobu maanaam kafathu min kulli shay amul lenn lu mën a lore ak si ci yow loolu yonente bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam yonente alayhi salaatu salaam moo wax ne itam lam yataawad mutaawidun bi mislihima amul kenn ku mën a muslu ba mën a yegg ci mën a musloom ci muslu ci ñaari saar yu toll nii te saar yi mbokki jullit yi li ko taxoon a wàcc ñëw na ci xadis boo xam ne mi ngi Sahih Bukhari ak Sahih Muslim sunu yonent moom la ab saay-saay bu ñuy wax Labiid ibn al-Asam njibar ga nag du daalaal xel ma bañ naan waxyu ba déedéet waaye dafa am lum laal ci aw yaramam su ndey Aïcha radiyallahu anha nee na jamono ji ko Labiid defee loolu léeg-léeg mu am loo xam ne day foog ne sax da koo def fekk defu ko mu am ci jaaxle lool ba benn bis rek la tëdd menn malaaka ñëw fi tolloo ak tànk yi meneen malaaka nekk fa tolloog booba ki nekk fi tolloog tànk yi daa ne matbuub kii danañ ko njibar kële ne man tabbahu ku ko njibar kum doon ñu jaar ca turu muy Labiid ibn al-Asam lam defoon mi ngi ko jële woon ci
jaartu gum doon jaartu moom sallallahu alayhi wasallam am lenn ci kawaram lu génn lu jugee ca jaartu boobee loola la jël boole ko ak maanaam njooy tàndarma gu góor dem dugal ko ci ab teen boo xam ne Zirwaan la moom mi ngi bokkoon ci Banu Zurayq sallallahu alayhi wasallam daa xëy yable ñu ñëw ci teen boobu génne njibar gi bi ñëwee ci teen bi ndox mi daa mel ne fuddën ni fuddën di mel noonu la ndox mi mel garab yi nga xam ne ñoo ko war di garab yi tàndarma dañoo def sataaral nga xam ne seen car yi dafa njàng boobee nag la ko yàlla sa borom musal wàcceel ko saar yi kon koo xam ne am na looy tiit ci jaami yàlla yii moo xam lu mën a doon qul a'udhu bi rabbil falaqi min sharri ma xalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil uqad maliki nnaas ilahi nnaas min sharri alwaswasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduri nnaasi min aljinnati wannaas yàlla na nu yàlla musal yàlla na nu yàlla musal yàlla na nu yàlla musal lépp lu diw ay yàlla na ci yàlla sa borom musal yàlla na nu yàlla làq foo xam ne kenn dafa mën a ex ba nu yàq wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin